sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman wa radiyallahu an ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajmahin salli ya rabbana wa salliman ala ma huwa lil khalqi rahmatun wa sifa'u summa qama an-nabiyyu yad'u ila Allah wa fil kufri niddatun wa iba'u man usribat qulubuhumul kufr rafadau dalali fihim haya'u wa ra'ayna ayatihi faqtadayna wa isal haqu ja'a sanal mira'u. léegi ma ngi jëm ca xoote ga ak lor gi nga xam ne moom la ko gaa yi daa lor mooy Quraysh ak waa Makka mu ne suma xaama topp sax na annabi yonent ba yaddu hoo di xoote ila laay jëmee ci wéetal yàlla te kat jamono jooja wa fil kufri nekk na ci kéeféer najdatun ak dëgër wa fil kufri nekk na ci kéeféer najdatun kattan wa ibaawun ak bañ am dëgër nañ xam nañ kattan te bañ ñan terewun ak ngir seen ak parparloo ne l'islam moom duñ ci dugg mukk te booba ña ngi nekkoon aw xeet boo xam ne kéeféer ga dafa jaxasoog seen xol ya ba mel ni kéeféer jëmmale ci ñoom mu nekk jàngoro boo xam ne kenn mënu koo faj ci ñoom mu ne man ci xeet umam tamyiz la man ci xeet usribat jaxaseef na xulóobum seen xol ya alkufra xéeféer ga fa daalu dalaali feebarab kéeféer feebarab réer xayaa un aji lottal la fiihim ci ñoom maanaam benn médecin ci médecin yi nga xam ne ñoom ñooy faj ku xolam ragg kenn mënu ko xoon a faj ci borom xam-xami jamono jooje ñi xamoon leer ci jamono jooje lu mooy nag ñu andi leen médecin yi nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ku xam virus su réeree yàlla rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mën na koo faj ca arab nekkoon xeet bi gën a réer moo tax ñu jël yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci ñoom waaye nag nekkoon jàngoroy réer nekkoon na lu të ci ñoom mu ne war ay naa gis nañ ayaatihi ay kawteefam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faxtay day naa ñu gindeeku wa isal xaqu ndéem dëgg jaa a sax na saala effacé wu almiraawu werante rabbi yow sama borom innal hudaa naka topp dëgg hudaaka sa tawfiix la wa ayaatuka sa aaya yi tegtale gëm yàlla nuurun leer la tax di da nga gindi bi yaa ca moom manta saw ku la soob dégg nga topp dëgg loolu tawfiix ab yàlla la maanaam nga xam ne lii dëgg la nga daal dégg ci topp gëm ko loolu yàlla tawfiix la rek yàlla moom moo koy defal nit xam-xam du tax nga def ko xam ne kii dëgg la andi du tax nga def ko gis kooku du tax nga def ko dégg ko du tax nga def ko yàlla moo lay defal tawfiix nga gëm rek nga gëm ko bàyyi dafa ne gis du tax a gëm dégg du tax a gëm xam du tax a gëm tawfiix rek mooy tax a gëm mu ne su fekkoon ne dégg wala gis wala xam fay tax a gëm konoon yahuud yi dëkkoon Medina kenn du leen gën a gëm yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ndax ñoo jàngoon ay melokaanam ca tawreet dégg nga ñu xam fi muy dëkk xam heure bi mu war a ñëw ñu gàddaayee saam ñëw toxi si Medina ndax jàngoon na ne foofu lay gàddaay pour bu yonent bi ñëwee ñu gëm ko bi mu ñëwee ñu weddu ko loolu tawfiix moo leen manqué li leen andi Medina yahuud mustaham Medina waaye li leen andi Medina ñu koo jàng xam ne Medina lay gàddaay su ñu ñëw toog si Medina la ëpp juróom-ñaar téeméeri at yonent bi doogi ñëw te li leen andi woon moom mooy pour bu ñëwee ñu gëm ko mu ñëw ñu gën koo wetti kon tawfiix mooy tax gëm moo tax mu ne rabbi yow sama borom innal hudaa naka topp dëgg hudaaka sa tawfiix la wa ayatika sa aaya yi tegtale gëm yàlla nuurun leer la tax di gog da nga gindi bi haa ca moom manta saw ku la soob kam ra'ayna kam ñaata yoon ra'ayna lañ gis maa loo xam ne lay sa yaaxilu du xelu xat ulhima yenkaweleef na ko maa la nga xam ne lay sa yul xamu yenkaleefu ko alxuqala waaye xelu yi mu ne ñaata yoon lañ gis loo xam ne moom xamut xel lu mel ne ab jamaa daat la wala ab xayawaan la boo xam ne du nit mu gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bu ko romboo mu seedal ko risaala toom gi ñi nga xam ne nag ñoom ay nit lañ xam xel ñu tax a seedu loolu kon loolu lay wax ne tawfiix mooy tax a gëm yàlla moo tax fàttalikul ci benn mu ne is aba fàttalikul bu mu bañee alfiilu ñaay wax maa ata lim na moon saayibul fiili borom ñaay wax wala mu yen fay te jëriñut alxijaa xel ma war sa kaw ak muus ga borom ñaay wax xel mi mu xam ak ñëw gi mu xam jëriñu ko dara waaye ñaay bi ñuy wax ne moom de xayawaan la bàyyi ma la xamut xel moom sax yàlla defal na ko leer ak tawfiix ba mu gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tawfiix mooy tax a gëm dégg wal jamaadaat yi mooy garab yi ak xeer yi ab saxaat tudd nañ tudde gu leer ab saxaat wax nañ wax gu leer ab saxaat leeral nañ li ahmada ne al ahmad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billa si ci la nga xam ne uxri sa duhaleef na alfusa way fasaaya anu ci tuddam jamaa daal di sax
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb na leen ñu ne ko assalaamu alayka ya rasulallah Seydina Aliyun mu ne ay moom ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dox ci biir mag ñuy dox ñu daal di génn Makka jëm ci wet yi ci dëkk yu nekk ci pegg bi di wax ci peggaan mi noonu Aliyun ne maa ngi dégg garab yi ak xeer yi buñ ci romb rek dañ koy wax assalaamu alayka ya rasulallah kon nag mu ne garab yi sax leeralal nañ ak xeer yi tudd nañ loo xam ne looloo na ñi nga xam ne way fasahalan mooy risalatu bi kon nag way xa xaw min xëy gore Quraysh way xa xaw min xëy gore Quraysh jafo beccangal nan nabiyan yonent bi ardin ci Makka alifatu tàppana ko di babaha mbëttëye o sibaabu ak koj beer ya mu ne xëy gore Quraysh maa leen yërëm way xa ak way ka bokkut way ka mooy toskere sax way ka koy subooxun nga koy wax way xa nag koy yërëm nga koy wax koo xam ne dafa tabbi ci ak alkaane goo xam ne xëyoo ko woon waru ko woon a dal kooku way xa nga koy wax ku tabbi ci am musiba boo xam ne looloo jaadu ci moom way ka nga koy wax waa Quraysh nag bokk gin bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jege gin ko jege ci deret wax dëgg yàlla weddi yonent bi xëyooxun ko woon liñ bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo donte ay yéeféer lañ looloo tax mu xormaal leen ba andiwut baatam way ka andi baatam way xa ngir teggi adab way xa xaw min kon xëy gore nga koy firé kalimatu tarahum la way xa xaw min xëy gore Quraysh jafoo beccangal na nabiyen yonent bi ardin ca Makka alifat hu tàppana ko di baabu ha mbëtta ya aussi baabu ak koj beer yi mbëtta yi sax comme ni nga ko jàngee ci xisoo mbëtta mi ak koj beer ga ñu ngi koy déggee ci ñuy firi sax ñoom seedal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak risalam wa salawhu rekki nañ ko mooy rekki nañ yonent bi mooy bañ nañ ko ci seen xol yi waxan na soppana gisoon xëkk ilayhi ci moom wa xallahu bañ nañ ko wa wadduhoo sopp ko alxuraba waa Medina waaye tumaranke yi lim ci nam mooy Medina mu ne bañ waa Makka bañ nañ ko waaye xëkk ak tàndarma sax bind na ngir yonent bi bind na jooy ngir yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy xëkk ak tàndarma gi nga xam ne moom la njëkkoon a def min baram ca jumaa ji mu njëkkoon a ca jumaa ji mu sampoon Medina daana toog ci xëkk ak tàndarma googu mu ne bi nga xamee ne nag dem nañ ba avancé ñu daal di ko dajal ab siège dégg nga ñu daal di sensé tàndarma ga daal di ko sànni xëkk ga di jooy di bis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba ci xëkk gi ne ko loog yow mu daal di ne sa loxo bu tedd bi nga daan teg ci sama kaw booy xutba te léegi nga xam ne xamatuma ko loolu moom laay jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo dégg nga boo bëggee ma garanté la ma def la ak tàndarma ma jëmbal la def la tàndarma ak xal janna nga bokk ci tàndarma yi xal janna yi julli ñi buñ deexee buñ duggee xal janna di jëfandikoo sa meññeen xëkk gi daal dina man daal ma delluwaat di min bar ba rek moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dina ko lislaam nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am dégg nga mu daal di d'accord mu def ko tàndarma ak xal janna yal na yàlla boo leen ci ñuy lekk meññeen moo tax mu ne wax salahu rekki nañ ko ñoom waa mag rekki nañ yonent bi waxaan na bindi na gisun xëkk ilayhi ci soppam wa qalawhu bañ nañ ko wa wadduhoo soppana ko alquraba waa Medina axrajoohu génnee nañ ko min ha ci suuf su mag wa awaahu tàpp ko xaarun kunt mooy xaaru sawrin doj boobu nekk ci gannaaw mag nga xam ne bi muy dem Medina de gàddaay moom la romb mu ne wa hamathu xaar na ko xamaamatun pitax war xaw ba di aji piti pant mooy bu jaxasoo weex ak ñuul wa kafathu fegal na ko bi nas jihaa ci rabbam hankabootun hankaboot wa kafatu fegal na yonent bi hankabootun hankaboot bi nas hankabootun mooy ab kii ab jaargoñ li ñuy wax lindal ñun bi nas jihaa ci rabbam maa kafatu ni nga xamee ne fegal na ko rek alhamaamutu pitax ma alhasda wa di aji bëri dung wa di aji saq dégg nga pitax ma ñaari pitax lañ xamaamutu gi lim ci nam ma jinsi yi la waaye ñaari pitax lañ dañoo ñëw daal di fa tàgg daal di fa nen biñ fa nenee itam jaargoñ bi itam moom it ñëw daal di fa rabb lindam googu nga xam ne ci lay rëbbee li muy lekk mun ko fa bi mu ko fa rabbee ñu rabb ko ba mu ne tëras léegi ba gaa yi bi ñu ñëwee di leen di wër bi ñu ñëwee ba jub bunte bi ñu bëgg a dugg ñëw nañ ba sës ko ma ne seen tànk yaa ngi nii tànk yi de moom dégg nga passé wun fii waaye nag fii moom munuñ fee nekk am ka ne leen fii moom munuñ fee nekk parce que bu fekkoon ne ñu ngi ci biir danañ jég dëgg ne ni ñu toj wala jaargoñ bu rabbam bi danañ ko yàq waaye munuñoo dugg fii ñu daal di xool tànk bi mu rëy lool ñu ne tànk bii de ak tànk ba nekk ci maqaama Ibrahima dara fuutaleeku leen parce que tànk ba nekk ci maqaama Ibrahima tànk bi yonente yàlla Ibrahima la alayhi salaam te yonente yàlla Ibrahima yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu rañaanee fekk na ko ci asamaanu juróom-ñaari te amul kenn ku ko gën a nidu ci mbindeef yi moom mu ne mbindeef yëpp yonente yàlla Ibrahima moo ko ci gën a nidu looloo tax tànkam bi itam ak tànk bi yonente yàlla Ibrahima sax niroo ba fuñ marqué aleykum salaam wa rahmatullah dégg nga ñu ne leen fii daal nekkuñ fi dégg nga loolu itam yàlla moom moo ko def moo tax mu ne waxtafa nëbbu na
minhum ci ñoom ala qurbi mar aw ànd ak jegeeg gisam ba muy siddati suwóori nekk na ci feeñ gu ëpp alxafaawu nëbbu mu ne gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu na ci ñoom munuñ koo gis foo xam ne sax buñ yóorlu foon rek gis leen foo xam ne daanaka ñu ne bi ñuy wax seen toflit yi ni gémmiñ ñi ni muy génne sax ma ngi leen di dal Abubakar ngi tiit ba ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam man de su fekkee ne dee na benn waay dong nga dee waaye yow su fekkee ne gars yi rey nañ la xeet bi yëpp xala ko parce que yow yaa yor li nga xam ne mooy xettali xeet bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa tax san inna allaha maana mu ne bal ragal yàlla moo ngi ànd ak ñun maanaam yàlla ngi ànd ak ñun ci maanaa xam ak ci ndimbalam ak ci ñëwantaam fa ansalallahu sakinatahu alayhi sakinatahu xooji fay dellu ci Abubakar fa ansalallahu yàlla wàcce sakinatahu ak dalam dëgëral xol alayhi ci Abubakar dégg nga wa ayyadahu xoola de di junoo di lam tarawaa waaye ayyadahu kooku dami ji ci yonente bi lay dellu mu dëgëral yonente bi nag di junoo di ci ay soldaar muy malaaka yi lam tarawaa dégg nga xam ne Abubakar bu gisu leen léegi soldaar yooyu nag ñoom ñoo def ci xoli xéeféer yi ñoo tasaruf ci seen xol yi di leen wax ne fii munuñ fee nekk ñoom it ñu jàpp ne fii munuñ fee nekk dégg nga mu ne wax tafaa nëbbu na minu ci ñoo xalaa pour bi mar aw ci jegeeg gisam ba muy siddati suwóor yi nekk na ci feeñ nga ëpp alxafaaw nëbbu mooy li suufu yankey wax ci yàlla rek wala pour rek jegee gi moo la nëbb parce que yàlla bu feeñee dara dootu fi feeñ kon dafay mujj réer ci boppam rek mu ne wanaxaa léegi jëm na ca gàddaay gi moom gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wanaxaa jublu na al Mustafa kiin tànn ki mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam al madinatu madina wastaqat soppana al anhaw wàlla min makkati ci makk ilayhi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn na jëm Medina ngir gàddaay gannaaw bi ko yàlla digalee waaye nag walli makka de soppana yonente yàlla moom sallallahu alayhi wasallam makka de moom ak li ko wër soppana yonente bi sallallahu alayhi wasallam buggut yonente bi génn parce que lan ma ngi dund parce que makka ak li ko wër suuf si makka ak li ko wër ma ngi dund ci noxi yonente yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ak leeram yi yim fi daan kii maanaam ruuxu ga mag googu nga xam ne ruuxu ga xem ne moom musta wàcce ci àdduna bi dëkk bu mu dëkk di fay noyyi dëkk foofa leer dafa fay jolli kon nag su koy waaj a génn du neex dëkk ba waaye nag munu ci dara moo tax mu ne wastaqa soppana al anha wala min makka ci makka ilayhi ci yonente bi wata xannat wéy na bi mat yi ci tëggam al jinne yi gëmoon yàlla nag parce que wax nañu yonente bi demoon na Taayif meroon na gem bu dem Taayif ci ay najaayam bi mu demee ñu dàq ko fa nga gis nañ ko fa def bi mu ñëwee ba ci waa xurba ñuy wax waaye di naxalatu foofu la yàlla xebale ay jinne yoo xam ne jinne nasiba li ñu ngi bokk ci sax ñu ngi jógee saam ñu ñëw jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko gëm jinne yooyee gëmoon yàlla nag bi yonente bi rañaan jinne yooyu ñoo ko doon wéyal fekk na Xuraysa ñu ngi congaaru kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam daje woon nañ ca daaru Nadwata ci seen assemblée ba ci guddi googu guddi gi ko yàlla diggée na rañaan ci guddi googu leen façon xëy na rey yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu dajale fukki waxambaane ci fukki giir yi fa nekk ku nekk ngëb jaasim ñu ñëw tëru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bunta këram pour bu génnee ñu cawandoor ko caweenu jenn waay waa Banu Haasim duñ mën a xeex Quraysh yëpp diye la ñuy laaj buñ laajee diye su ko defee ñu séddale ko famille bi diye ji nekk loo xam ne lu xayaf la léegi nag yàlla daal di ko digal nag ne léegi yàlla ko digal ko ne na gàddaay way si yamkuru bika llaziina kafaroo lu gis bu toog aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin ay boobu moo ko digal gàddaay dégg mu daal di ci guddi gi mu daal di génn fekk ñu ngi tëdd fa mu jàng saaru Yaasin ba ci yub si roona daal di leen ko tafli suy leen ko ñoom ñëpp ba suy ko ci seen bopp yi ak seen dënn yi daal di leen jéggi daal di déggi daal di dem daal di ko wax Abubakar na moom ñooy ànd ñëw ci Seydina Aliyun ne na Seydina Aliyun ñëw xuutu ko ci néegam bi mu jox ko dénkaane yi pour bu ëllëgee bu fekkee fekk dem nañ mu joxe dénkaane yi waa Makka suñ ko rëyut mu joxee leen dénkaane yi Makka yëpp seen xalal moom lañ ko dénkoon moom lañ wóoloon doon ko wax Lamin ak liñ koy bañ buñ yonent bi ne buñ leen rayee nag gaddul naa la aljanna su fekkee rëyul la nga jox leen seen dénkaane yi moo Abubakar ñu daal di ànd dem ci guddi gi léegi ñooñu nag ba ci suba ba nga xam ne léegi yor jot na ndaxte Iblis moom moo waxoon ne moom Iblis bi ñuy bokk ci pexe mi Iblis ak ci woon Iblis daal di ne bu ngeen nekkee di waxtaan di ngombalaan nii ngeen guddi gi fay sori ji ngeen nelaw kon mu génn te du ngeen ko yëg léegi nag man maay toog fii di leen garder man mi nga xam ne bi ma yàlla bindee ba léegi musuma nelaw musuma gëmma bët man maay toog di leen garder su génnee ma wax leen ko sëriñ ha dina Iblis moom moo njëkk a nelaw
léegi nag jinne ba yor jotee jinne ñooy naaw rek tiim leen soddal leen bayit yi jasallahu rabbun naasi xayra jasa yi rafiqayni xalla qimatay ummu mahbadi wa ma nasala bil huda faxtadat bihim faqad faasa man amsa rafiqa muhammadi li yaxni ababakarin sahada jaddihi walakino man yashaduhu llahu yashadi léegi nag ñu dégg bayt yi biñ ko déggee rek ñoom ñëpp ñu daal di jóg ñu daal di tàpp iblis magam najan mu daal di jóg daal di fudd daal di bébbali daal di ne man di musuma xam ne nelaw nii la neexee man tey laa mas a gëm ma bët ñu ne ko tuug yow kay yàlla yow nelaw rek nga fi nekkee nelaw moom mooy sa métier ñu daal di dugg ñu daal di yóru ci xar-xari bunta bi ñu ne Muhammad kay demul mang xam ñu daal dina gaa yi tëddaay gii ga ñaaw gii mel ni garab ga daanu gii xale yun la du yónente bi ñu daal di ñëw da ko sangi ne ko jógal muy làqu ci malaan mi li ko yónente bi waxoon bu la reyee gaddul naa la aljanna mu bëgg ñu rey ko muy gën a tëru ci malaan mi ñu ne ko jógal xammee nañ la Seydina Ali daal di jóg ñu daal dina ala Muhammad dafa dem ak sun xalal yi xale yu ne loolu kay ngeen a bon di ko wax waaye moom ngeen xam ne ngeen ko tuddee woon Lamine bu muy gone naka la kay Lamine bu muy gone di màgg di def ak caay-caay seen xalal yu bon yi moo ma teree xànd ak moom am leen seen xalal yi xasaw ni ngi nii daal di leen ko jox moom itam daal di dem waajal boppam dabi ji leen moo tax mu ne wata xannat way na bi mat yi ci taggam al jinne yi gëmoon yàlla hatta adraba ba mbumbaay loona saakal xinaa yooyu la way al insu nit min wu ca way dégg nga min wu ca jinne yooyu way ya tukkee ci jinne yi sax dégg nga way mbumbaay loona mbindeef yi maanaam nit ñi sax ñu ngi ci doon jaayoo ngir way yu neex yi waxta faa léegi nag ñu ne yonente dem nañ ca xuntama gisuñ ko ñu daal di del si xaat ci Makka nag ñoom ñëpp ñu dajalee daal di ne teg nañ téeméeri gëlëm képp koo xam ne dem nga dabil ñu ko moo xam da nga koo rey andi bopp bi wala nga koo jàpp andil ñu ko fii bañ sëye ko ci suñuy loxo dana la jox téeméeri gëlëm Suraqatu ibnu Malik al Mudliji mu daal di ne moom loolu man maa ko xeeyo ndaxte Suraqatu ibnu Malik dégg nga bay Moustapha Guèye ne mbërëm làmb ma sippile woon mbërëm làmb la ba làmb ba baax xam nga ne dootu xam dara mu daal di ne loolu maa ko xeeyo daal di dem bi mu demee ba seen leen Abubakar daal dina am na koy ñëw de kii dafay mel ni Suraqatu la mu ñu dabee du baax ci ñun yonente ne bàyyi ko rek ba mu ñëwee ba jegee leen yonente bi digal suuf ne na ko suuf wan na tànki fas wi mu dàq ba sonn na fas bi bañ a ñëw mu daal di ni yonente bi na ko xettali mu ne bu ma la baxee doo ñëw mu ne waaw mu daal di ko bàyyi mu ne suuf na ko bàyyi suuf si bàyyi ko Suraqata daal di wàññeekuwaat ba si kanam mu fàttaliwaat xalal ju bëri mu daal di naa delluwaat daal di tourné a rëppatal bi mu rëppatalee ñëw ba jegee leen ba sës leen yonent bi digal suuf na ko wan na tànki fas yi ba mu jeex tak ba tànki Suraqatu yi commencé dugg booba nag la tiitee daal dina al amaana ya Muhammadu nga ko yonent bi xettali yonent bi daal di ko waxal suuf na ko bay suuf si daal di ko bay mu daal di wàññeeku dellu màkk bi mu dellu xaatee màkk nag mu ñëw nag ma ngi sonn lool gars yi daal dina ko yow suñu waa ji defal na la bagage yi mbaa du fa laa jabar mu ne lali ma gis daal dëgg lii kii tukkee wut ci mbindeef kii lii daal kenn mënulu ko dara ñu ne baadu da ngay bëgg a jàng mu ne déedéet dégg dugg ci lislaam ci jamono booba nag keroog fatu Makkata la dugg ci lislaam mu Suraqatu ibnu Malik moom laa la waxoon ne moom la Seydina Umar muuroon dafayal Kisra rek keroog bi ñu xubbee pale kii tatab Kisra ji mu ne waxta faa xeentu na isruhoo jeexitam Suraqatu ibnu Malik al Mudliji fastaxwathu nërmeel na ko fil ardi ci suuf saafinu moolu naaru góor jarda wadi aji gàtta kawar aw naaru góoru ñeeg la waroon su ma naadaahu topp xoona ko maanaam su ma naadaa topp xoona Suraqatu yonente bi su ma naadaahu topp xoona yonente bi baadama siimati gannaaw biñ mandargalee alxasfa wan nag suuf waxat yuñ judu xamaana ba xettali fee anni daawu xootee alxariqa aji lab mu ne ko dem bay lab xamaana boo xootee au secours maître nageur yi xettali la comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna bu géej la goo xam ne dafa fas yéenoon wan na mbindeef yëpp jëmee leen ci xalkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maître nageur bi nga xam ne moo ñëw pour xettali si mbindeef mu ñëw ci rañaan gi boo safaane nag rañaan gi moo jiitu gàttaay gi parce que rañaan gi ci Makka la xamee dégg nga mu ne fa tawaa